Assalamualaikum. Togg ya isama ñew di len nuyu. Di len ziar. Di len jox seen waccu way. Di len ñaanal jamm ak salam te diko sappu ci yeen. Ma ñewon nak tay gi indi len tay patla indi macaroni. Macaroni foie sauce tomate mom la len indi tay sauce macaroni foie lay doon. Foie bu bes sax la am ni. Dag ko ay lañeer foie veau bu ndaw bu bes machallah mo mom la am boole ko macaroni 500 grammes fi amna libre genois libre foie def na ñetti doomu soble ki poivron la su dañ koy sanni ci macaroni bi bu deme bay wacc pare poivron vert jaune rouge bi kani chili bu rouge bi la ma jël dom yi dindiko pour mu bañ saf waaw daf ci am goobu neex dina am pomme de terre épice poisson ki tamate njamba la ak ben kudd tamate concentré bu fess mo nek nonu dina am épice laurier bi ki dina ko commencer parce que amna ñuma koy laaj te dafa neex trop ci togg da koy jox goobu neex waaw épice laurier la ak ay clou de girofle ak yenen épices mo bolé soko défé dafa neex ci togg dina ko commencer commercialiser dina am vinaigre dina am xorom dina am pobar ak nokas wayal la bok 79 23 23 lima amé won jeexna amna fi lek ci fin de semaine dina amat inshallah ko soxla rek ko soxna inshallah la bok daari commencé recette bi ci bismillahir rahmanir rahim ma tojal len ko benn par benn mu jeex tak legui nak gis nga tek na sama dewlin mi ngi nonu dina am nokos royal dina am ki laaj la en poudre sama doomu laaj bi dafa jeex motax mais bo ci dak jeela doomu laaj nga acheter ko ba mu sew dina am épice viande dina am ci laurier en poudre bi may def épice bi dina am xorom ak pobar légui limay def nak moy ñu daldi ñëkke saaf ki bi foie bi daldi def saaf daldi ko fetti saaf ki bi amé ñetti doomu laaj da fa jax ko ba mu sew bu bo ma daxal mu laaj ko da fa jeex ñu jël laaj en poudre bi ci da man ay lañer la fa tag ay lañer la dal ci foie bi da di ci def ci di ci def ñaan ci da di ci def Lurie poivre tipikani tipiknya masala tipik orang baik orang baik tipik mahal ini sama kayak baik sih yang kita akan dapat itu yang lah ini saya ini saya kita terkenal Ari ñu topp topp sama. Legi, ñay def moy def ci bir ñu kuddu nokkas. Waya. Ko bayyi wa tuti. Ndox di ñeex. Ami ñu gis nga tak na ni dama koy daal di setti. Def ko ci plat bi. Ñu daal di Terima kasih.
سطلي لوريه بطاطا كتاجي ليك ما ديف ما شاء الله.
machallah nekhna trop ki bi ñu ci dagal nak poivron ki kani chili bi nga xamne da ngay dindi doom yu ci biir da koy jox bubu neex ko len ko amé sandi len ko ci même bu dé bu verte bi sax bax na ar yenen tok rek tay mom ci plat tay mom ci bol bi la koy yek yamalé rek ci marmite bi ñi xaar yenen tok rek inshallah